salaamaaleykum ami internet vous qui nous suivez sur Univers Info TV ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm di profito ci occasion bi di leen baalu àq tey di leen baal àq ci weeru koor bi tey nag nous avons l'honneur et le plaisir vraiment de recevoir un jeune vraiment talentueux pétri de talent connu sous le nom de Mouhamed Alla Diop appelé affectueusement le plus jeune des Nabiens moom la ñu dalal tey fas yéene waxtaan ak moom ci lépp li nga xamante ni yéen bëgg ngeen ko xam. dañoo dugg si waxtaan bi dañ koy jox suñu micro mu nuyoog mbokk internet du ñu soog di dem salaamaaleykum Mouhamed. auzu billahi samil alim min sarri sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waaleykum salaam ñu ngi lay ziar. Mouhamed mbokk internet yi dañ lay gis fan yi ngay def tollé macha allah yàlla na yokk ñu bëggoon a xam kan mooy Mouhamed Alla Diop donc c'est l'occasion ou jamais yow nga wax ñu kan mooy Mouhamed Alla Diop. waaw Mouhamed Alla Diop moom jeune la boo xam ni dafa judd fekk famille di def art bàyyam di def art ci art bu ñu gën a ràññee ci art bu jaar yoon macha allah muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam métier bi gën ci métier yi ñu jàpp ne métier bi moo gën ci métier yi ñu ñëw wóotu ci suñu bàyyi ba noppi it mu nekk ci loo xam dañ koo bëgg mu jiitu ci suñu xol ñu boole ko bëgg-bëgg bi ak pas-pas bi ak dono gi ndax dañ ko fekk suñu bàyyi di ko def muy ñett yu ñu boole waaw noonu la demee macha allah loolu moo tax ñu kooku mooy Mouhamed Alla Diop ñett yu daal moo daje ci. mais sa jaar-jaar juste ba nga agsi fii parce que gis nañ ni yoon bi yombul milieu bi nga nekk muy tagg yonent bi c'est compétitif le milieu comment t'as fait pour intégrer li nga xamante ni mooy high level bi. waaw defuñu dara lu dul gëm suñu bopp rek waaw d'ailleurs loolu moo gën a nekk point bi nga xam ne moom la njëkk a marqué muy gëm-gëm bi ndax nit ki boo dee def dara te gëmoo ko doo ci dem waaw ndax comme yaa ko wax yoon bi dafa metti yoon bi dafa bëri ay xaaxaam yoon bi dafa saturé waaye lenn rek moo la mën a dimbali mooy nga gëm sa yoon en même temps nga innové damaa ñëw fekk fi li sama papa teg muy Cheikh Alla ma ñëw yokk dama moo tax ma ne sama tur bi damay doxee Mouhamed plus Alla Diop moo tax ñu naan Mouhamed Alla Diop léegi dama ñëw fekk li Baye Alla yam ma tàmbalee foofu jëm ci kaw léegi innovation boobu ma indi nag moo tax ma buuxante ba agsi fii. nga buuxante ba agsi fii mais dañu gis ni aussi tagg yonent bi nekkul lu yomb dafa laaj xam-xam est-ce que yow yaa ngi xalaat ci fond bi au lieu de forme parce que forme gis nañ ni am nga talent macha allah am nga profil bi mais fond bi maanaam xam-xam bi gëstu bi est-ce que yow yaa ngi ciy rey sa bopp. waaw gëstu bi moom par la force ñu rey suñu bopp li tax ñu rey suñu bopp mooy ñun ci tarixe bi ñu bokk muy tarixe xaadiriya xanaa xam na ne mag ñi lu ñu bind du jeex te xam-xam moom li ma sama papa daan wax rek naa ma mosoo dem ci benn tante dégg ñu baas ko tuddee ko mokkal ay jàng rek ngay dégg kon saa boo xëyee ci jàng rek ngay nekk jàng rek mooy loo gis loo xam ne lii lu la ump la rek wala mag ñi jiitu la ci nga dem laaj leen ne man kat damaa gis xasida diw wala diw lan la wax fii mu expliqué la nga expliqué ndax ñun ay porteur de voix lañu dañuy dem jëli ji ñettali ñi xamul voilà kon nag duñ jóg ci jàng saa bu ñu gisee loo xam lii war nañ ko mën a jàng rek indi ko ci suñu kanamu fans wala ci suñu kanamu papa yoo xam ne xamuñu ko ñu def ko. ak weeru koor bi gis nañ ni yéen ñi nga xamante ni seen weer lañ nekk nag parce que quoi qu'on puisse dire yéen a daan bégal nit ñi ci guddi yi ci tànt yi ak coronavirus bi nga xamante ni moom moo lëmbee àddina kenn mënatul def loolu yéen léegi en tant que artiste en tant que chanteur religieux yow naka ngay dundee loolu. waaw metti na nag suñu nee mettiwul nag moom waaye olof nee na ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal mooy que feebar bi ci ñëpp la metti kenn liggéeyatul lépp tëj na waaye su ñun la rawee. ni mu rawee ci ñun mooy ki nga xam ni ku woddoo làmmiñ boo noppee rafle ndax ñun suñu baat la ñu am lu ñu taggee yonent bi moom la ñu xam ci la ñuy tedd waaye nag dañ koy sant yàlla en retour yonent bi wàcc ñu ndax metti na ñu toog bu dul sax xaalis bi mais bonheur la honneur la it nga taxaw di tagg yonent bi di gis say soppi ñuy bëgg nga leen di woyal ñu yàggaayu ndax nit ki bu dara nekkee ci yow mécanicien bi sax bu dee xëy di liggéey bu xëyee dimanche liggéeyu yaram ba day ker lundi bu dee liggéey day xaw a méttiwaat ci moom waxuma la nag ki nga xam ne dafay tagg yonent bi nga xam ne baatam la am buñu toogee wayuñu suñu baati day xasan ku ñu dëkkal dañ lay sonal dañuy nekk suñu kër di wayantu yuuxu geeg yooyu parce que duñ ko tey ndax dafa nekk ci ñun waaye dafa benn stratégie bu ñu koy doxee muy Instagram bi la ñu nekk wala sur YouTube wala fenn dugal suñuy vidéo wala ñu nekk def en direct Instagram suñuy soppee ñëw waaw du ñuy capté du ñu vu ñu commencé waxtaan ak ñoom di leen wayal ñu yëkkati seen i addi it duñu xam ne demuñu ay jàng ñu duñu ko jox ndax man bi ma toogee ba tey dewuma ay jàng waaye Instagram bi li ma ci nit di teral mënu wax nu mu toll damay jékki-jékki ñu wari ma wala ñu orange ma ne ma defoo ma ko àddee yonent bi lu may wax yonent baa mooy teral moo tax ma la yonent baa mooy teral. baax na mais yow am nga ay frères. am na ay frères am na ay petits frères yoo xam ne man maa leen dugal ci li may def maa ngi ñoom boo seetloo sax vidéo yi ngay gis ñooy ànd lu bari am naa tamit ay grands frères yoo xam ne ñii wooyuñu ñii tamit ci aar lañ nekk am na sama frère boo xam ne Bamba moom musique lay def
day joué clavier sama morceau yëpp boo ci déglu mu am instrument musical moom moo ko joué. donc yow tu es l'héritier de ton papa parce que sa papa sa frère yëpp yow yaa siy way. waaw noonu la demee nag. lu tax nga choisir loolu. parce que dama judd fekk sama papa di ko def en même temps. waaw mais sama frère ñoom li ma dal moo leen dal ndax sama papa moo ma ci poussé bi mooy su ma mësaan di jàng école sax fekk mu nekk ci ay jàng dama koy topp mu may dàq ma xam ne lii sama bëgg-bëgg la su ma toogee di jàng du ma concentré wu ci li may def lii moo may gënal léegi ma topp ko ba yàlla may ma ci tur bi ma may ma ne ma xëcc ci samay rak moo tax ñoom fekk nañ seen papa di ko def waaye man dama leen cee naat comme ni ma sama papa xëccee voilà noonu la demee. est-ce que defagul nga album wala. non amaguma album. ay single rek nga def au nombre de combien. waaw am naa 5 single 6e bi génn jotut a génn am naa 5 single yoo xam ne depuis 2015 ba léegi daal ci la sama single di daaw 2015 daan njëkk def sama premier single après 2016 ma defaat single 2019 ma def ñaari single muy Saddu ay dara bi ma def sama premier single après ma teg ci déglooti leen ma way waa ji dara bàkkoo ci la li ma leer mujjee génn muy en 2019 bi mooy morceau bi moo mujjee génn rek. am na morceau boo xamante ni moom si réseaux sociaux yi moom la ñëpp di snap moom la ñëpp di déglu muy yoneen bi yoneen bi mooy woy bi nga xamante ni moom nga mujjee def n'est-ce pas. moom laa mujjee def. mbokk internet yi foofu la ñuy teg loxo bala ñoo sori dañ koy bàyyi rek mu bégal leen ñu noosoo ko ci tàkkusaanu koor gi defal dara ci yoneen bi. yoneen be ku la bëgg raw texe ku la bañ juum na li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi laay lay la laa yoneen be way wii de daare ba tax na duma bàyyi lu ma am yaa ma gënal woo li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi bismillaahi ma tàmbaleeti di way géeru géer ñee Seydina Muhammad li tax ma lay way du baat bu neex kay cofeel gi daf ma sonal yoneen bey aslantu nafsi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën ci yonenti woo li ma leer ku mu leer nga jàpp yonenti bi Seydina Muhammad jox naa ko sama xol ba boole sama ruugi nangul ma yaa gën ci man ay waay yoneen ba feeñ na fi Makka yawmul isnayni lii lee waral ñuy way di kañ yaa Seydina Muhammad kooku mooy yoneen be ku la bëgg raw texe ku la bañ juum na li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi na bi guddi fukk ak ñaar ci weeru Gàmmu Góor la juddoo moom Seydina Muhammad lii lee ka wér moo waral ñu gàmmu ngir jëmmi Seydina Muhammad looloo waral waa Medina ñoo ko daan teeroo di ko wayal moom yonent bi talal badru alayna min saniyaatil wadaa'i wajabal sukru alayna madan li daa'i Seydina Muhammad yaay wa rasulil wara waqiyaturatul bara min sama ila sara wa ma siwa zakal adad Seydina Muhammad wa nabiyul anbiya wa sinadul awliya wa siqaqul asqiya wa nafi kulli man jaat Seydina Muhammad ya huwa walil mu'minin wa wasafil musnibin fi nayri dari ilin wa ruyatu rabbu samad Seydina Muhammad ya ikana sujaan bal azad khadza arat yawmul uhud yawmul unayni isat munfaridan ilal adat Seydina Muhammad maka dan la daan xeex nan ba tey amuñu ndam moo tax ñu nangu waaw li ma leer ku mu leer
nga jàpp yonent bi. macha allah woy bi du man rek lay daaneel yaakaar naa mbokk internet yi yéen ñuy seetaan ici sur Univers Info TV kontaan ngeen trop ci prestation bi nga xamante ni moom laa la def mais duñu bàyyi dañuy continuer ci Mouhamed son yi ngay def tout le temps dañuy seetlu ko ni da ngay dëppaat woyu jàmbur pourquoi ngay def choix boobu noonu est-ce que yow jotul yow nga créer li nga xamante ni moom mooy say morceau bopp parce que tu commences à marquer tes empreintes ci li nga xamante ni mooy milieu bi. waaw am naa bëri na ay morceaux yoo xam ne man maa ko wayal sama bopp jëluma tempo kenn waaye li tax may taamu di jël tempo gars yi di ko dëppaat di ko way damay jàngale foofu ni que ni yonent bi wax nañ ko loo neex baat te wayoo yonen way wa niil na te wax naa ko ci biir way bi nee naa ko li tax ma lay way du baat bu neex cofeel gi moo ma sonal kon nag yonent bi bu fekkee lépp lu yàlla dane ku ma bind moo tax ñëw ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi man ak samay malaayika julli nañ ci yonent bi ku julli ci moom yàlla julli ci yow kon nag moom moo jagoo way lépp lu ñu way yonent bee ko moom non du cadre que dama jël way jàmbur di ko dëpp dama sonal borom non damay wane ne ko moom mu jël wayam way ko mën naa cof ci barkeem ndax loolu barkeel lay barkeel mooy yàlla mooy jël li nekk ci nit mooy jël baat bu neex wala xam-xam def ko ci nit mën naa jël ci sa barke way ci yonent bi ndax way dafa war a yomb ba xale yi di ko fooyee te man bëgg naa samay leçon di jàll ma di ko jàllale ba xale yi di xam kan mooy Seydina Mohamed kon damay xool way boo xam ne daan nañ ko fooyee wala way boo xam ne yomb nañu fooyee ko ma jël ko dëpp ko way ko Seydina Mohamed xale yi di ci fooyee xam ko yonent bi màggaaleeg moom loolu mooy sama initiative man loolu mooy sama objectif pour mu xale yu ndaw yi nii bu ma bëgg loolu yonent bi kon du ma ko xàcce fu sori niveau bi ñu toll laay wayandoo ak ñoom ñuy foondoo way bay màgg gëstu ji kan mooy Seydina Mohamed kon mën naa ko jël ci wayi gars yi waaye leen ko yonent bi teewut man am naa sama yëfi bopp te samay album ak lay ñëw après dinañ ko xam incha allah rabbi ndax maa ngi ciy liggéey waaw dama leen woon damay génne sama bopp rek wan leen ne Mouhamed mi ngi seen kaw incha allah rabbi te daa fas yéene ñëw ngir dëggal yi ne yonent bi am na dëggal ne yonent bi moo fi ne. d'accord Mouhamed ma ngi seen kaw ba tax na seetlu nañ que ni yow si milieu bi ngay yëngatu yow rek laa ci gis ngay improviser li nga xamante ni wala ngay imposer li nga xam ne mooy modernisation bi parce que gis naa ni da ngay sol ay près du corps di sol li gars yu saayre di sol pourquoi loolu aussi yow tamit nga ñëw fekk kenn defu ko ci gars yi yow nga waaw comme ni ko Olof Ndiaye waxee rek ci laay sikkandikuwaat muy ko lu fi maam yi bàyyi nga ñëw di ko defaat da ngaa delloo buum ca mboy mboy ga rek te nit ki bu fekkee da ngay def dara fekk say waajur wala say kilifa nekk ci lu baax nekk yóbbu ko ba 10 yow boo ñëwee jëm ko yóbbu 20 ñu xam ne jàmbaar nga ndax ku ñeme dañ laa déey fii ku fi ñeme rek di def dara rek daa xam ñu la jàppale déey la muy say kilifa te defe naa ne comme ni ma ko waxee woon rek bi ma demee émission bi ma defoon barki démb ma ne leen mosoo leen gis dem ci marché ñuy jaay yére ne ay wa yére tàggatu yonent bi wala ay wa yére woykatu musique mos nga ko gis waaw ay mbubu rek la ñuy jaay. mais gis naa aussi yére yoo xamante ni boo ko gisee da ngay xam ni lii yére. Sénégalais yi ñoo ko fa teg nit ñi ñoo ko jël teg ko foofu dem ba xoolee ko bët boobu ba affaire ba nee fa. kon yow am nga droit sol sa pain. am naa non pas pain ndax boo nee pain day nduru tur boo xam ni day nduru saboote waaw ndax man dofuma wala yabuma sama bopp man ndax balaa ma kenn respecté maay respecté sama bopp bay jël yenn yére yi di ko sol ci tànt yomee ma noonu yonent bi sax laay wax du ma wax nit ndax li may def nit taxul yonent bee tax ma di ko def nit ñi ku ma ci fekk si bëgg ma xam ne yonent bee tax nga bëgg ma mais su may sol dinaa sol loo xam ne lu présentable la boo ko xoolee xam ne la classe laa sol taxaw taggee ko yonent bi mën na doon veste près du corps mën na doon chemise de classe mën na doon collant lu mu mën a doon waaye su may sol leneen lu may sol après ko loolu or man la te sama kër la yem ndax man la ndax ku nekk am nga vie mais la may dem di ko yóbbu ci tànt ndax ma koy roy ci naar yi nga xam ne kenn gënu leen a bëgg yonent bi ndax yonent bi ci xeet googu la te dañuy def seen veste yu baax sol seen yére yu baax taxaw di ko tege Seydina Muhammad saal ba fees dell ñu dagg ay ticket seetaan si leen pourquoi pas ñun Sénégal ñu koy def te ñoo am nañ Serigne Touba am Cheikh Saad bu am Alaaji Malik am ñoom ñëpp te suñu jeunesse ku ne xam na ni ay musique la ñu gën a attaché wu war nañ leen mën a xëcc ñu xam tamit diina ji ci la bokk pourquoi pas man jeune bu mel ni man ma volonté wu def ko woote salle exiger ñu ñëw sol yëre tubaab pas yëre tubaab bu débordé mais sol veste yu baax toog ma def acoustique ñu tagg Seydina Muhammad man ci foofu laay appesantir maanaam li nga xam ne mooy tenue bi mu descendre. foofu noonu laay appesantir. message boobu laa bëggoon jàllale ko sa mbokk. mi ngi noonu nag loolu nag mooy loolu mooy sama objectif man loolu rek mooy sama projet daanaka loolu su demee ba am man yàlla defal na ma li ma bëgg muy ko yonent bi bu ñu ko wutal tenue lii rek yëre olof la ñu war a taggee yonent bi non kon dafay am fa mu war a yem te yonent bi amul fi mu war a yem ndax ki tax ñu bind la amul yemuwaay
danse yi nii ñuy tëggeeg yëpp dañ fa war di tagg yonent bi parce que bu du woon moom doo am. damaa seetaan benn interview yu Ndiogou Afia sama frère maa ngi koy ziar mu wax benn wax bu am importance ñu ne ko ba xam bëgg ngeen ñu ubbi leen benn salle boo xam ne pour yéen la tagkat yonent bi mënu d'accord nangu na ci benn concept bi mu ko waxee nangu na li tax moo ko mooy buñ ñu wutalee benn salle pour ñu fa tagg yonent bi dañuy tënk foofu kon ça veut dire foofu rek la ñu war a yem te yoonu yàlla yonent bi warta am yamuwaay ndax bu du woon yonent bi yàlla du ñu sàkk salle yi ñuy tëggee yëpp mën naa ne ña koy def dañoo wàlliyant ñun ñoo ko moom li tax ñu moom ko mooy yonent bi ñuy tagg moo tax ñu sàkk leen ñoom kon da cee war a am cër bu baax àdduna nag ku ci nekk ak la yàlla jagleel ak li yàlla di def yàlla moom mooy soob mooy xool lu ko neex mu def waaye ñun dañoo am cër ci lii ñuy def ndax li ñuy def bu doon moom yàlla rus na Seydina Muhammad rus goo xam ne dara leerul ñu ñun yàlla tagg yonent bi lay rusee àdduna moo tax mu tee ko dara leeruñu yàlla alxuraan la teewee la rusee àdduna te mag ñi jàng alxuraan yàgg na toog di ko wax alxuraan yàlla rus na ci lu bari loo xam ne ci la tënk ba tax àdduna bi débordé wu ci lu bari kon tamit taggatu yonent yi dañ leen a du sóoraale saali yi nii gars yi di tëggee dañ fa war a dem di fa tagg yonent bi nit ñi sant ba jekk kenn seen parfum yu neex tegle seen i tànk toog di la déglu ngay way ñu lay teral ndax yonent bi mooy lépp. yonent bi mooy lépp mais dañu seetlu yéen les nabiens seen si milieu bi surtout nga xamante ni yéen a ngi ciy yëngu vous êtes marginalisé maanaam dafa am foo xamante ni foofu ngeen yem pour yow lan moo leen manqué. dafa am fu ñu yem maanaam. par exemple ne ni ñuy xoolee nitu àddina yi ñoom ni ñuy dundee li ngeen war a am ci koppar amoo leen ko li ngeen war a am ci matériaux pour liggéeyal yonent bi amoo leen ko aussi tamit nit ñi ni ñu toppee nitu saayir si toppee wuñu leen noonu aussi lan moo manqué si yéen. manqué wuñu dara loolu yàlla la ndax iblis bi mu demee ba doon iblis ci yàlla la nekkoon iblis nitu diine la woon iblis nit ku baax la woon iblis daal doxoon ci dara lu dul li neex suñu borom waaye daanaka li ko gën a déformé ba iblis ber yoonam fiiraange la ak histoire boo xam ni maanaam ba ber daaram ne man kat dinaa bokk ci liy xeex li d'accord ak xeetu Seydina Muhammad wala di dem ci wàllum ndëggalu yàlla suñu borom léegi nag yàlla nag moom mooy nangu yàlla mooy dogal yàlla mooy jëf loolu jëfi suñu borom la moom mooy jëf ki nekk ci yoonu diine xëy na mbiram di yem fii kiy def ci fi leneen xëy na mbiram di àgg fële comprendre nga waaye pay gépp mu ngi ci suñu borom yàlla mooy fay ñun xamuñu ñun dañuy def rek ngir suñu jëmmi ak suñu diggante suñu borom ak li yàlla tracé su suñu vie nit def na tagg na fi yonent bi am ci lu ne nit tagg na fi Seydina Muhammad am ci lu nekk nit woy na fi saayir amul dara nit woy na fi saayir kenn xamu ko ñaata artiste ñoo fi nekk di woy saayir si te amuñu dara amuñu sax saret bu ñu dawal kon yàlla mooy tracé mbir mi du foofu du cadre kay da ngeen a am nangam ni ñu war a def yëpp ñu ngi koy def taggatu yonent yaa ngi civilisé ñu ngi respecté seen bopp ñu ngi jàng ñu ngi teg fu way fu baax ñu ngi am fula ci seen bopp waaye yàlla mooy tracé nit di nga bëgg dara te du antu ci yow mënuñu ci dara suñu borom la waaye ñu nit li ñu war a def ñu ngi koy def ba yàlla wàccuñu ñeewuñu kenn lu ñu bëgg yonent bi ñu ngi koy defal ñu boole nit ñu baax ni fu nit ñi am valeur yi dem ñu ngi fay dem nit ñi am valeur yi lekk ñu ngi koy lekk oto yu baax yi ñu ngi ciy dawal macha allah lépp luy teraanga àdduna rek yonent bi jox nañu ko kon manqué wuñu dara xëy na dañoo gën a fes rek te iblis moo mel noonu iblis moo mel noonu moo daa fes ci seen liggéey bi aussi gis nañ ni yombul parce que des fois nga dem ci bâche am loo fa dund am loo fa gis bu fekkee mën nga ñu raconter ay quelques anecdotes ci li nga xamante ni dund nga ko muy lu neex ci jàng dund nga ko aussi muy lu naqari loo xam ne boo ko xalaatee sa xol dina tooy. waaw loolu moom mënta ñàkk ndax mook mbir mi ñoo ànd li tax ma ni mook mbir mi ñoo ànd mooy àdduna moom neex ak naqari la rek waaw lépp ñaar yëpp da nga koy vécu waaye li la mën a dimbali rek mooy nga gëm sa bopp rek te xam def li la tax a jóg ndax su ma dee lim li ma xam dafay net metti ci bâche du ma fi jóg bari na loo xam ne da ngay jékki-jékki gis ko mu naqari la mais du lay mën li la koy fajal rek mooy yow muy réussir waaw li ma gën a neex moom mooy rêve bi ma doon ñaan bi ma nekkee xale dama daan wax naan yàlla na ma yàlla may ma màgg ba génnee way di tagg yonente bi xale yi di ko foowee bokkoon na ci sama rêve te yàlla may na ma ko am benn xale bu tudd Sëñ Fàllu dëkk Kër Massar jëlaat sama son bi defe naa ne vidéo yi tas na partout dans le monde defaat li ma leer ku mu leer bi way ko ni sol benn mbaxane way bi jàll ñëpp yaakaar na sama rakk la sax Sëñ Fàllu dem naa ba këram seeti ko loolu bokk na ci li ma gën a neex ndax daan naa ko ñaan suñu borom ba xale yi di jaare ci man bëgg yonente bi seen bëgg yonente bi di jaare ci sama jëmm man ndax loolu sama objectif la woon yàlla dimbali na ma loolu mat na beneen bi mooy dama daan ñaan bi ma nekkee gën a nekk tout tànk dama daan gis sama papa ñu daan ànd ay jàng mu yéeg maanaam bus lu mel ni bus wala muy yéeg lu mel ni genre Njaga Njaay mën naa ko wax wala dara
du dara sax mais nit ñi da ko diw kii du diw dañ daan ànd maak moom bi ma gën a nekk xale ñu dem muy yëg ci moom amul problème boobu muy paas voilà di paas fukk di ma paasal fukk waaw du cadre que dafa gën ci nit ñi wala nanga mais yonent bi mooy valoriser doomu aadama nit ku nekk ak niveau bi la yàlla di teg man ma daan ànd ak moom maanaam suñu yoon danaan yeex ndax nuyoo bu bari Alla Diop mu taxaw wax ak yow nangam patati patata wax ba ñun fañu dem dañ fay tardé te nit ku la soppate yàlla tax da lay bëgg goo xam ni moom bu day dàpp ni yow moom kese moo la war a moom wala moom kese moo war a wax ak yow comprendre nga te doo ko mën a jànni doo ko mën a def leen doo ko mën a wax ne damaa ne ci yoon ma daan ñaan man de yàlla naa màgg ba yàlla may ma am oto may ko sama papa mu faj ci ay soxlaam te yonent te ma amee ko ci yoonu yonent bi loolu laa doon ñaan te yàlla defal na ma ko ma am oto bu bees tax yëkkati ko caabi ji may ko sama papa. dégg naa boobu buzz nga doon ut quoi moo tax nga publier ko. man may buzz. dégg naa kenn mayu la oto quoi. ah sama oto baa ngi nii gaare oto baa ngi gaare ci buntu kër gi kon xaaral ma ko àbb. man de gis naa ko bu ma génnee naa ko caméra baara amaat mu leer. bu doon bëgg buzz rek après du gisaat oto bi mais oto baa ngi ba tey oto baa ngi daw tey rek moom ma yóbbu Dakar ci jàmm ñëwaat dem naa ci jàmm ñëw ci jàmm waaw kon nekkul buzz lañ ci doon wut moo tax ñu wax naan dañoo may oto ndax sama soppe moo ma ko may te kii ma ko may noonu ndax dafa ma ñaan ne ma sama tur bu ko wax li tax mënuma bu wax sama tur nag dana ma dama la ko defal te yàlla rek tax ak yonent bi wutuma ci buzz wutuma ci man maa la may wutuma ci maa la nanga man maa la xool ba nga neex ma sa woy neex ma nga woy yonent bi ma bég ci yëkkati ci caabi oto jox la boo ko waxee di nga ma tooñ te bëgguma ko ameel àq maa ngi koy ñaanal moom yàlla yokk ko ba mu yàgg di def teranga ci yonent bi ak ñeneen waaye bi ma yëkkatee oto bi may ko sama papa bu doon buzz daa ci jublu man maa koy dawal yor sama oto ndax xale laa te dama cee toll mais damaa jël oto bi may ko sama papa ndax wax naa la ko ci commencement ba sànq nee naa la Mouhamed Alla Diop laay doxee fi mu toll mbir mi li ma ci am moom moo ko sama papa ko moom voilà noonu laay doxee kon du buzz waaw sama turu papa laay doxee waaw moom laay mootale mais Mouhamed nañ ko xaar incha allahu rabbi bu ñu fi yàlla bayee yàlla musal ñu ci cat dinañ xam koy Mouhamed. mais du moment où que yow léegi yaa ngi way sa papa ma ngi way naka ngeen di def ba gérer seen carrière ñaan ñëpp. waaw mën nañ gérer suñu carrière ndax li tax ñu mën a gérer suñu carrière sama papa na mu daan def ba am ñaari programme di ma jox benn te la ñu ko ne rek ndax moo daan am ñaari programme man maay joué ji benn bi tey nag li mu doon ñaan yàlla mooy ma dem ba téele ngay te yàlla dogal na fi mu toll ni sama papa ñi ñaa ko soxla ñi koy bëgg ba tey mën na di joué programme ndax am na groupe am ndax mag ña la daan àndal man samay morom lay àndal samay xarit ak samay rak ñoom ñëpp maa leen teete ci mbir mi ku ma ci soxla bu ma ne la jógal da ngay jóg kon kay problème du am. sa mbokk waykat yi naka ngeen di dundee concurrence bi ma ngi am wala déet. concurrence amul ci suñu diggante. te lu waaye moom mënul ñàpp yaa ngi seen kaw. non su ma waxee maa ngi seen kaw waxee ma ko ci concept bi nga ko jëlee su ma waxee maa ngi seen kaw damay wax que ni damaa ñëw pour marquer sama empreinte bi mooy liggéey ñu xam ne Mouhamed liggéey na ndax liggéey kii liggéey ak kii foofu mënuñoo bokk fay waaw man Mouhamed su ma dee liggéey bu nit ñi dofuñu bu ñu liggéey ni nga xam ne yow mii da ngaa ñëw pour liggéey mais ñëw ma fi pour fortaatu yëfi jàmbur rek di def nangam di cof-cofi damay ñëw teg même bu fekkee yëfi jàmbur laa jël wax naa ko fi sama benn interview nee naa même bu fekkee yëfi jàmbur laa jël la force di nga ci sentir Mouhamed Alla Diop samay parole yi bopp laa indi teg du ma jënd la kay waxoon ñoom ma teg wala su may jël tempo rek laay jël muy gaam après may ni samay fi bopp teg kon damay ñëw imposer Mouhamed Alla boobu ma imposé muy maa ngi seen kaw mais du cadre damay ñëw di concurrence ndax yonent bi amul concurrence xëccoo séentu asamaan jaru buuxante waaw mooy mbir yi boo ci nekkee di nga gis lu la neex di nga gis lu la naqari waaye yàlla mooy séddale ku ci nekk jikko bi mu la jox koo gis ci àdduna am na jikko rapport bu baax mooy gisante kafre waxtaan yéenante jàmm su ba génnee lu neex artiste yu bari dañu may woo di ma ñaanal yàlla ku ci mel ni bari na ci saat bu sàmb ba ci Mouhamed Niang moom mii ngeen di àndal mën naa ni yaayam man la bëgg dem naa ba màggal Touba bi paas seeti ko dem naa ba ñu ngi koy nuyu au passage rakam ay saña sama soppe la dem naa ba këram ci màggal gi passé fala kii naa fa dem naa ci kër ga way naa fa ay magam yu jigéen génne uffeur teg son yëkkati teranga bu ba xaalis bu bari jox ma ko ñoom Mouhamed Niang kon xam na ne loolu jàmm la waaw mi ngi noonu samay au passage Mouhamed moom Serigne Saliou Mbacké sama frère sama xarit maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm yàlla nga yeggaleeg sa sago frère donc saa dañ koy continuer rek parce que gis nañ ni instant yi àddina wuy si ne la macha allah muy góor muy jigéen mais justement damay accentuer wu ci li nga xamante ne mooy soxna yi xale yu jigéen ñi parce que wax nga ko sànq jeune nga yaa ngi sa yoon yaa xale yu jigéen ñi ban rapport ngeen am. ma xale yu jigéen ñi rapport bu baax la ñu am saa yi man damay sigg wax ak yow man ragaluma li may wax de ragaluma li may wax te li may wax génneel dossier bu la neex doo ci gis lu taas li tax doo ci gis lu taas mooy ñun suñu tànk ba pare lañu jaar
tey waxoon naa ko fi yàlla rek moo mën a sàmm yàlla rek moo mën a sàmm doomu aadama nit ki li lay yàqal ci sunu borom lay jóge doomu aadama kenn mënu koo yàq lu mu def coobare sunu borom la ak nafsu bakkanam te ñun dañoo tënku ci ndigalu kilifa mooy sunu tànku bàyyi lañ toog di ko suivre bu nee ne defal mosumaa def dara te tàgguma samay waajur lu may def papa lii laay def yaay lii laay def fii laay dugg di laay def dugguma fenn damay toog man du ma génn sax des fois nga dajeeg li nit di dajeeg man bariwul su ma amul soxla bu jàmp dëgg du ma génn kon damaa gëm lii may def gëm boo xam ni gëm naa ne lu ne mën naa ko ci am bu neexee yàlla suñu borom te loolu laay ñaan suñu borom mais jigéen ñi ñoom ñooy fondement lépp jigéen moo jur wàlliyu jigéen moo jur xutbu samaan jigéen a jur ku baax jigéen a jur ku bon jigéen moo njëkk a dugg ci lislaam jigéen a njëkk a dee ci lislaam jigéen a njëkk a jël alalam jox Seydina Muhammad jigéen a njëkk a wóolu góor ndem yonente bi la jigéen njëkk a bëgg jox ko alalam waxuma la ñun ñu koy tagg boobu bay tagg Seydina Muhammad muy dëgg ci yow jigéen a gën a tuut ci li lay bëgg kon loolu loo xam ne la loolu force la mu am dañ la war a bëgg par force ndax du ñoom yàlla moo ko def mais yow yaay xam te man xam naa mais xam nga kay weesuwul àdduna fii ku fi nekk xam nga lu baax xam lu bon bu ñu la jëloon sa loxo bi ne la dugg ko ci taal bi xam nga da lay lakk boo ko defee boo ko lakkee yaa lakk sa bopp yaay demaat faju ji rek ñaalan ci yàlla musa voilà ñaata kan luy laxas kii dafa neex de xam nga li may wax ma ñaata laxas nga am laxas moom may reetaan la de laxas luy laxas non man da nga naa am ñaata lii nga am ma xam li nga wax mais laxas moom xaw ma ñaata gel la Mouhamed Alla Diop am say dama may reetaan la waaye tey ngaa jàll ci beneen question jàll ci beneen question rek lay wax ma ñaar ñett ñeent jàll ci beneen question benn jàll ci beneen question yow daal loolu moom la du ma ci wax jàppoo leen ci dara yéen ne moom mooy sa staff parce que yow rek mënoo def lépp yow rek mënoo way yow rek mënoo gérer communication yow rek mënoo doxal li nga xamante ni moom mooy événementiel ban rapport nga am ak ñi nga xamante ni ñoom ngay liggéeyal ak aussi lan moo tax nga choisir leen ñoom. li tax ma choisir leen mooy déjà dama leen di nuyu ay nit lañ yoo xam ne nit ñu gëm liggéey leen te gis nga artiste balaa koo kenn gëm yaa koy gëm ba pare sama staff dañ ma gëm bi mooy dañoo gëm ni man damaa gëm sama bopp. maanaam man sama diggante ak sama liggéey aw ma ci xarit ku ma ci mënti àndal ñuy liggéey boo deful yoon dama naan la bàyyil ma jox sa morom ak foo ma mënti toll kafewu ma sama liggéey ndax olof dane lu yàqub reer lu ne war naa matug reer soo bàyyee dara ndax dara dalay jaral dama ne leen dama gëm lii may def te du ay caaxaan moo may tax a àgg fi ma bëgg a àgg kon kuy caaxaan maa ngi lay ñaan nga toog bàyyi ma job ñu nangul ma loolu moo tax ma wóolu leen ànd ak ñoom liggéey boo xam ne liggéey bu sincère la te ay xale doo nga lay àndal staff bu jàppoo fonk ma gëm seen bopp xam li ñu bëgg nekk ay xale ba pare bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ànduñoo kenn ku dul man liggéeyuñoo kenn ku dul man xam nga loolu yombul da ngay defaa nga gis staff bu yor ñaari artiste wala ba ñett mais ñoom man kese la ñu yor man képp la ñuy liggéeyal fier ci man fu ñu dem ñu génn seen fexe wut seen caméra wut seen appareil dem man kese la ñuy photo man kese la ñuy def nangam man kese la ñuy nangam te loolu yombul waaw moo tax nag yàlla damay ñaan yàlla daal bëgguma sax wax cat di ñu topp waaw yàlla fa leen cat ñoom xam nañ man xam naa yàlla ngeen mottali ak seen sago ci loolu dama ci profité nuyu sam frère Bara moom il n'a mélangé vraiment aucun effort pour ñëw jàppale ma ci li nga xamante ni moom mooy émission bi tey aussi am nañ loo xamante ni aussi bëgg nañ nga may ko mbokk internet yi parce que man taalibe Serigne Saliou laa dama bëgg Serigne Saliou te dañuy wax naan nit bu la defalee ba ku am bët di ko gis war nga koo sant aussi ba ku ami noppi di ko dégg dama bëgg rek nga ni deret ci Serigne Saliou Mbacké ñu sant ki may bagay mooy borom xel kom jaaga Serigne Saliou doom day nduroog baayam mbaa mu nduroog maam Saliou Serigne Saliou yaka doonu sabaay Mbacké Balla yow yaa yore mbot yaa dun ko miim Serigne Saliou yaa nu tere yalwaane Maam Saliou Serigne Saliou Mbacké sa werdu mooy sunu nganaay
ey waay Mbàkke Balla sa berde moom mooy sunu nganaay sa barke mooy sunu kiraay yaa di donay Mam Bamba Seex Bamba Mam Saaliw Sëriñ Saaliw Mbàkke ñun ñoo la umpule wo Mbàkke Balla yow mal xiyaam waat naa ne ca lañ lay xame Sëriñ Saaliw Mbàkke sa waay du dem niiraani niiraane Mam Saaliw wa Sëriñ Saaliw way la neex na ma boo ko bëggee muñ doy loo Yàlla xam laay kii ni mu mel amul feneen Sëriñ Saaliw Mbàkke dëgg-dëgg yow lay way di la waxtaane maam aw leen Saaliw yaa nu tere xaaraane Mam Saaliw Sëriñ Saaliw Mbàkke dëgg-dëgg yow lay way di la waxtaane maam Saaliw Sëriñ Saaliw wo Saaliw baayu Soxna Waalo boo ko bëggee muñ doy loo Yàlla xam laay kii ni mu mel amul feneen awulen maam yee Mam Saaliw ñëwal nga gindino Sëriñ Saaliw Mbàkke yaakaari Seex Béthio Sëriñ Saaliw Mbàkke dëkk bi yëngu naa maam coow li na kuru dëgg-dëgg Baay Saal fii xaajoon nga fi Sëriñ Saaliw boo demee du baax mam boy sonnu naa Sëriñ Saaliw ñëwal nga gindi noo ku bëgg Sëriñ Saaliw Mbàkke galaw mu Baay Saal li de neex na ma boo ko bëggee da ngay muñ xëy rek di doyloo sa borom Baay Saal xam laay moom ni mu mel amul feneen Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mam Saaliw ñëwal nga gindi noo mooy bàyyi Sëriñ Seex bàyyu Sëriñ Mustafa mooy bàyyi Murtala Caat way naa Sëriñ Saaliw Mbàkke dëgg-dëgg yow lay way di la waxtaane maam Saaliw jëfam du niil sa jaloore siiw na macha allah un talent vraiment incontestable Mouhamed Alla Diop moom ngeen dégg sànq li mu yëkkati Serigne Saliou ñu koy may taalibe Serigne Saliou yëpp di leen béggee yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay sama mbokk taalibe yi Mouhamed l'émission tire à sa fin sama avant dernière question mooy lan mooy say projet waaw samay projet moom déjà mooy li ma la doon wax sànq bëgg naa bu corona bi jàllee incha allah rabbi ñu fexe tëgg ci salle exiger gars yi ñu ñëw ñu def acoustique 100% acoustique tagg ci yonent bi gars yi ñëw def tenue toog ma taggal leen Seydina Mohamed te loolu bokk na ci loo xam ne mooy projet bi ma gën a ñor ndax loolu dama bëgg mu nekk benn ñaar ñu ngi ci projet album yenn ci des moom yàlla la ñuy ñaan mu mottali ko incha allah rabbi ndax bu soobee yàlla bu corona bi jàllee rek incha allah rabbi dinañ ci liggéey bu ñu ci waxtaanee rek incha allah rabbi dinañ ci wax ni jour tel lañ ko natt wala moment tel dina génn beneen bi ci topp mooy suñu projet bokk na ci Cheikh Mouhamed Abdalaye Thiam borom fondation Kër Rasoul ñu gën ko xam ci sopp na bi muy nit koo xam ni yonent bi rek moo ko ñor ñuy ànd ak moom di liggéey ci poème yi mu bind muy le sauveur bind ko auteur de livre bi mi ngi toll ci 750 poèmes mu bind ko woy ko tagg ko Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam ñun porte de voix yi ñu fas yéene ànd ak moom man ak samay morom yu mel ni man
jàppale ko ci point yooyu jàpp ci point mi yëkkati suñu voix bi nga xam ne moom la ñu am fu ñu dem bàkk fa nabi alayhi salaatu wasalaam ba ñëpp xam ne Seydina Mohamed moom moo ne ci àdduna moom loolu mooy objectif am ñun nag ñu fas yéene ci ànd ak moom liggéey ci ak moom loolu tamit ci suñu projet la bokk muy fondation Kër Rasoul ñu nekk ci ànd ak Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam suñu président ak mbooloo mu bari macha allah Thiès Louga Ndar fu ne pour wër àdduna xamal leen ka mooy Seydina Mohamed ci auteur livre boobu boo ko liiree gën a sa cofeel yokk ci Seydina Mohamed waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax au passage waaw carrière internationale loolu moom biti la fanaan waaw ndax nag olof ne borom biti ku mbagg boo gis xol ba magasin moo cee ne kon nag ñun suñu projet weesu na sax foofu waxuma international waaye bëgg nañ bokk ci artistes yi njëkk a tëgg Bercy ci diine xam nga amagul bëgg nañ mu doon ñun incha allahu rabbi amin amin yaa rabbi amin yaa rabbi amin en plus aussi bëggoon nañ nga wax ñu naka nga gisee li nga xamante ne mooy mbas mi wàcc ci réew mi ci àddina sax laay wax ànd ak weeru koor bi en tant que musulman yow lan nga yaakaar ni moom moo fi war a mën a jëlee li nga xamante ni mooy mbas mi. waaw mbas mi moom lu metti la te lu doy waar la ndax li ñu mën def nañ ko ndax boo seetloo ñun sax def nañ son man Moustapha Mbaye ak ñoom Sam ñëpp def nañ son pour que ñaan yàlla suñu borom rek ndax gémmiñ gu am barke yàlla rek moo xam ngir mbas mi dem waaye nag yàlla nag li gën lay def xamul li war lu jot la xam nag ñaan nañ ko ngir mu jot mbas mi jóge fi bu ma nee ànd ak weeru koor gi weeru sell bi dàqal ñu ko bu mën a dem ci biir weeru koor bu mën a dem tey mu dem ndax programme bi taxaw na liggéey yi taxaw na nit ñi sonn nañu feebar baa ngi rey doomu aadama yi ñu ngi koy ñaan rek azza wa jalla moom yàlla mi nga xam ne moom mooy lépp moom mooy borom kun fa yakun bu ne nekkal mu nekk yàlla na ko wax ba mbas mi dem bi jaahi nabil Mustafa alayhi salaatu wasalaam amiin yàlla na yàlla nangu ñaan yi nga xamante ni moom la Mouhamed Alla Diop ñaan ci li nga xamante ni moom mooy corona. Amis internautes, c'était tout pour votre émission Cœur Ouvert ñu ngi leen di jox rendez-vous très prochainement ak beneen daanaan mais avant ça dañ leen di ñaan ngeen abonné wu ci li nga xamante ni moom mooy chaîne bi bës cloche bi nga xamante ni moom mooy notification